jërë ngeen jëf El Hadji Modou Fall mi ñu ne moo rey xale bu jigéen bii di Diary Sow ku bëgg xam nu mu mel xooli ko ci journal Libération ab photo moom waa ji mi ngi ci xët mu njëkk yéenekaay bi di Libération dolli ñu ci duñu baaxee aveu yi mu mujjee def moom waa ji ca kanam enquêteurs yi source nañu moom waa ji di El Hadji Modou Fall nangu na li ñu koy tuumal ca kanam enquêteurs yi nee na moo faat xale bu jigéen bii di Diary Sow da koo xoj ba mu faatu nee nekk ci biir néeg bi la ko faatee ginnaaw bi ci la ko gàddu yóbbu ca salle de bain ndax dafa bëggoon a sensé yére yi xale bu jigéen bi solo ndax yére yi dañoo taqoon li ñuy wax ne da ko violé laata mu koy faat El Hadji Modou Fall nee na enquêteurs yi loolee amul violé wu ko benn yoon xale bu jigéen bi mu faat di Diary Sow source mi ngi ñuy wax ne laata ñuy gis ab néewum gis nañu ko mu ànd ak doomi waaju jigéen ji ci benn boutique bu nekk ca koñ ba ndax waa ji moo leen yónni woon cigarette wax na it ne bi muy def jëf ju ñaaw ji ànduloon ak sagom dafa jëloon dorog l'observateur nañoo dorog bi ñu naan karaak nee na ci la jëloon lu mat juróom amoon na jabar waaye dafa divorcé ak moom 15 jours laata yëfi di xew xale bu jigéen bii di Diary Sow l'observateur mi ngi ñuy wax ne xoj gi ko waa ji xojoon métti gi mu métti woon tax na ca bakkan yi ak ci gémmiñ ga la deret di doon jaar ñu jaare ca dem ci le public quotidien bi xëy di ñu xibaar ñaari bakkan yi ñuy faat ca kees ci anam wu doy waar ubbil yéenekaay bi kenn ki journal bi ne nañu benn waay la boo xam ne ay mool lañu ko dóor ba mu faatu ca jasab keneen ki ci des ab néewum la ñu gis ca quartier Madina Fall ci wetu benn sën bu nekk ca raay ba fa la ñu ko fekk amul lu may tiit mbaa lu may ragal kàddu yu Mansour Faye la ci xët mu njëkk l'observateur moom meerum Ndar bi ci waxtaan yi mu xëy séq wàllu observateur dellu si na ci waxi 200 hectares yi suuf yi ñu koy waxal ca jama nee na it ñi koy wër ak di ko rëbb bu leen neexee nañu ko luñut nañu ko fuyune biir ak biti moom loolee yëngalu ko moom Mansour Faye mu dolli ci ne président bi fi nekk moom ko premier ministre am dañuy nax askan wu Sénégal dafa yàgg rek waaye lépp dina leer lépp dina feeñ ministre beneen bu newoon ci nguuru Macky Sall di Pape Malick Ndour mi ngi ci xët mu njëkk journal Tribune Pape Malick Ndour nee na régime bi fi nekk diggante 2024 gi ñu génn ak 2025 gi ñu dugg danañu dem lebi lu toll ci juróom-ñeenti junniy milliards 900 milliards te fii ak juróomi at yi di ñëw Pape Malick Ndour nee na borob Sénégal mën naa yokk ba yegg ci 22 milliards 500 millions yi ñuy dégg ne dañu ko génne